auzu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki taalibe yi soo leen gisee nag image yi nga xam ne moom leen di génneel mu nekk ci télévision Diourbel 7TV dafa tombeek ci màggalu Seex Abdou Lahad Mbacké tombeek le 14 mai 2023 noo ngi fii nag ci Touba ci dëkk bu sell bi di tombeek màggalu Seex Abdou Lahad Seex Abdou Lahad nag moom ku ko xam ko ci jàmbaaru Seexul Xaddim ndax ba muy ne xalifa Serigne Touba gis ngeen liggéey bu rëy bi nga xam ne nii liggéey na ko fii ci Touba moo fi génne sàngara si moo fi génne tux yàmbaa bi daal di raxas dëkk bi ba mu set wecc dugal fi lislaam gu mat sëkk kon kooku ñëpp ko war a delloo njukkal kon nag dañ leen wóor ne waa Diourbel 7TV bu njaareem ñëw nañ fii ci Touba fas yéene génne liggéey bi ak image yu sell yi nga xam ni moo jëm ci bisub jëmm ju tedd ji Seex Abdou Lahad kon foofu dañ leen doon nuyu rek di wax noo ngi fi Touba fas yéene ànd ak yéen màggal gi ba keroog màggal gi jeex incha allah ki nga xam ne nag moo nekk ci micro bi mooy Xabaan Gueye di taalibe Seexul Xaddim ànd koog ki nga xam ne nii mooy Gora Diallo mi nga xam ni moo ne si technique bi kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nu dem ci kanam Gora. noo ngi fii ci kër Seex Abdou Lahad fii ci Touba taxaw ak ki nga xam ne ni mooy Serigne Massamba Mboup di taalibe Seex Abdou Lahad nekk fii ci kër gi. dëgg peex nekk taalibe sëñ Sidi kon noo ngi lay nuyu sëñ Massamba. maa ngi leen di fay di leen siyaar di leen gërëm seen teewaay ci bis bi. waaw li ñu def te li ñu waraloon tànk Diourbel 7TV ñëpp a xam sëñ Abdou Lahad jàmbaar ja kon dañoo bëgg rek nu bàyyi la di la laaj nga wax ci moom kañ la gën a àdduna ak kañ la nekk xalifa Seexul Xaddim ak ban bis la fi bàyyi ko ak liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci yoonu murit bëgg nañ tamit. nga soo amee loo ci xam nga daan nu koy baaxee sëñ Massamba. waaw alhamdulilah rabbil alamin sëñ Abdou Lahad moom ñu gën a àdduna njaareem di ñuy wax ci 1914 la gën a àdduna ci njaareem bi yàlla dogalee nag mu toll ci war a jàng sëñ maam borom taa mi wéyjulam boole ko sëñ Amsatu Jaxate mu jox ko jàngal moo ay rakam sëñ Saaliwu sëñ Sohaybu ak sëñ Samat lañ bëggan ci ñoom ci njàng bañ ko amee ba àggal. seen bàyyi beddu àddina bàyyi leen rek seen mag sëñ Mourou Moussa ñu topp ko àggale ci ñoom seenu tarbiya àggale ci ñoom seenu tarxiya ba li war a nekk ñoom lépp nekk ci ñoom donte sax daa ganewaale àdduna mbiram waaye àdduna loo fees boo jógee faaw nga jaar ci yoon wi nga xamante day firndeel ni yow kun defar nga ndax koo xamante ni ba nga gane àdduna la sëñ Tuubaa ni am naa ci moom yaakaar kooku daa àndaale mbiram dégg nga wante nag loo ëndaale sa mbir faaw nga jaar fi nga xam ni fa la doomu aadama jaar ci për jàng ak yar ak yooyu yëpp ñu mënut a ñàkk ndax loolu mooy li ñu mën a xam waaye fekk ni ñu ëndaale seen mbir ba mu àggee ca loolee nag ba mat sëkk la war a doon topp si Mourou Sall ko war a toppee ndax loolu la yoon bi laaj moom la ko ay kilifaam digal ndax loolu moo di mat nangoo toppee ba mu ko gisul topp sëñ Fall jox ko boppam rafetal topp ga lool ba sëñ Fall ak sëñ Moussa ñëpp yéem ko yéem ak taalibeem ak toppeem ba gërëm ko ngërëm loo xamante ni lu mat sëkk la loo xamante ni da koo jëf liggéey ko ba yàlla dogal nag yàlla bi egg si kawam ginnaaw bi sëñ Fall la génnee àdduna la mag ci yoon wi tax mu yilif yoon wi ba mu ko yilifee lam ay magam tàmbali woon sëñ Tuubaa yéene ko ay magam tàmbali ko lam ca man lépp yeggale ko def na ko ci wéyal ko def na ko ndax li bàyyam bëggan ci dëkk bi ba tax moom yaakaar ba mu ñëwee dani sëñ Tuubaa man yaakaar lim yaakaar ci man bu na may tas yàlla bu ma ko fekke sama loolu ko fekkee kon ca la teg jomam yaakaar yi sëñ Tuubaa nañu li ñu ci xam moo la ko wax ndax nee na sëñ Tuubaa yett moo doon yitteem nit ku ne sa yittee ci nga yaakaar nit ñu ni ko yett yéen mu ni dëkkam bi li Touba taalibe yi ko topp te muy dëgg si ñoom ak alxuraan karim kon liggéey bopp ñett yooyu la ko jëmee ñëpp xam nañ taalibe yi ba ci man miy wax bu sëñ Abdou Lahad nekk xalifa xamaguñu taalibe ba di ko jàng ba di ko jéem a wut waaye ci liggéeyam ak leeralam diggante yàlla ak yonte ak sëñ Tuubaa yeesalaat gi sëñ Tuubaa yeesaloon yoon wi loo yeesalaat yoonu murit jàngale ak taalibe ak pas-pas ba ñuy war a jariñu ñëpp teel na leen dimbali ñu dégg ko nangul ko topp ko ba tey jii ñu mën a doon amal njëriñ yoon wi amal njëriñ seen askan amal njëriñ réew mi yaa ngi dégg loolu liggéey boobu liggéey na ko ci taalibe yi muy ab yar ak def ci ñoom positif te loolu mooy tax a jariñu li ki topp mooy Touba li ci gën a woyof muy segal ci mbedd moom kenn déggatu ko te mel ni réew ci àdduna mu am loolu amul te loolaa ci gën a tuut nag kon loolu sagal na Touba sellal na Touba ba pare nag yokk dëkk bi woote ko ñu wuy si ko ba dëkk fee del nag ay kër ni ko am fu jum nekk mooy seere ba tax ñëpp sawar a ñëw ci Touba kon sagal na Touba wala bëtiku alxuraan yi nga xamante ne mooy la sëñ Tuubaa moom la def muy mbiram mu tabax ko kër gu mag a mag goo xamante ne kenn naat ci moom lañ ko jëkk a déggee këru alxuraan mu defal ko sëñ ko ñett yooyu liggéey na ci liggéey bu rëy
taalibe yi nag bi mu ñëwee dama leen ñett la fekk ci yoonu murit ñett ñi amub cër te xam ko ak ñi am ab cër te xamuñu ko ak ñi am ab cër te di ko fooyee ñi amub cër te xam ko mu xam loo leen xam gën ko xamal mu yokk xam-xam ba yokk bëgg ba ñoom ñu gën ko bëgg si gën a bëgg seen cër ba ñu koo fonk gën koo téye gën koo mën a doxal dégg nga wax ji ñi nga xam ne dañ ko xamante di ko fooyee mu leen li ngeen yor lu ñuy fooyee gànjar la ndax ñàkk am gën ko am te xamuñu ko mu yee leen te bañ xam ko bàyyi pama daal di dëggal fekk ña xamal ñaamalu cër te xamuñu ko mu yee leen ci sëñ Tuubaa ñoo leen ñu jóg wut si seenu cër mu jox leen ko te loolu kon liggéey bu mat sëkk ci taalibe yi ak jaam ñi mooy loolu kon daal ci tënk loolu laa la mën a wax juddu gi ak fi mu jaar ak li ko taxana jóg ak ni mu ci doxee waaw sëñ Massamba daa am lu ma la bëgg a laaj seen blaat kay macha allah wax ji am na solo dama lay laaj moom ban année la nekk xalifa Seexul Xaddim ak ban année la wujj suñu borom moom Cheikh Abdoulaye Lahat xam nga at mi moom mooy bi sëñ Fallu wàccee liggéey 1968 mu daal toog fi la nekk nag ba 1989 mu door a dem bàyyi fii ñi fi bàyyi mu sëñ Abdou Khadre ak sëñ Saliou ñu wéyal liggéey bi waaw dégg ngeen li nga xam ne nii mooy jëwriñ ji nga xam ne mi ngi si kër Cheikh Abdou Lahat kaddu yu am solo yi nga xam ne nii wax na ko si suñu jàmbaar ja muy Cheikh Abdoulaye Lahat muy kaddu yu am solo yoo xam ne nii sooy xool yoonu murit ni mu dégg ay waxam moo ko orienté waat defaraat ko ba yoon wi jub xocc moom Cheikh Abdou Lahat kon yàlla waaw kon yi yàlla nu ko yàlla fayal looloo taxan bàyyam yaakaar orienté tax bàyyam amulul yoon wi ak ñu war a jariñoo yoon wi moom loo ci dégg yoon wi lu mu gudd ñi ko war a jariñoo rek mooy ñi nga xamante ni dañu war a jariñoo yoon wi te yoon wi mënoo ko jariñoo te xamoo ko moo tax bi mu dikkee mu yeesal xam-xam ni ñu jariñoo Sëñ Tuubaa ak ñu ko war a toppee ba mën koo jariñoo loolu moo doon mission bi ci biir loolu nag màggal gi ñu daje tey ki ko woote di doomam Sëñ Sidi Mbàkke ñu bokk ñaanal ko mu yàgg fi te wér ndax moo wutu baayam te bu nga ko wutoo daa fees del place bi mat ko sëkk ku ñëw ci kër gi xam loolu dégg nga wax ji kon ñu ñaanal ko sama borom guddal fanam moo ki rakam ak taalibe yi ak képp koo xamante ne yaakaar nga Sëñ Tuubaa ñu gën fa yàgg te yàlla dimbali ñu li tax am Sëñ Tuubaa mu yar ak teggin ak pëstéef sama borom din ci dimbali ban mën a jëriñoo Sëñ Tuubaa ëllëg ngeen bal ñoq jërëjëf kon yéen a ngi ànd ak seen télévision Diourbel 7 TV noo ngi fii ci kër Cheikh Abdoulaye Lahat fas yéene jëlal màggalu Cheikh Abdou Lahat ànd ak yéen ci màggal bi ba màggal gi jeex incha allah jërë ngeen jëf waaw kon mbokki taalibe yi toujours rek noo ngi ànd ak yéen ci màggalu Cheikh Abdou Lahat Mbàkke gi ànd ak ko yéen ak Diourbel 7 TV barab bii ngeen xam ne nag fi la nekk mooy daaray kaamil képp ko xam Cheikh Abdou Lahat xam ko ci daaray kaamil nu toog nag benn mbokk taalibe bu nekk si daara ji fii ci Touba nu koy wax sëñ Ousseynou moom la ñuy bàyyi rek mu nuyoo daal di waxtu gën noo leeral mbirum daara ji sëñ Ousseynou noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu leen nuyu di leen ziar bu baax di am mbégte bu baax ci dalal gi leen dalal fii ci daaray kaamil di bibliothèque Cheikhul Khadim bibliothèque bi nag nga xam ne Cheikh Abdou Lahat Mbacké moo ko fondé en 1977 ngir lan dajale fi lépp loo xam te ni xam-xam la bu ñu di jëriñoo ci àdduna ak àllaaxira loolu nag Cheikh Abdou Lahat Mbacké bi mu koy def dafay décision nag jamono yi nga xamante ne nekk na rek doomi njaboot Sëñ Tuubaa gi décision ñoom ba jox ko ci kàddu mu tàmbali bibliothèque bi ci 1974 mu egg ci 1977 nga xamante ne lépp lu aju ci wàllum jàngaleem Cheikhul Khadim ak yoon wi mi ngi ci barab bi nga xamante ne ko def ñetti xaaj bu njëkk bi alxuraan la ji nga xamante ne sët Sëñ Tuubaa yi ñoo ko bind ak leen ci njaboot gi seen bind yi rafet yoo xam ne ña nga foofa ak benn partie boo xam ne jëm ci wàllum jeexantalu Cheikhul Khadim ay barkeelu yoo xam ma nga foofa ak it beneen salle bi mu ko salle 2 lépp lu jëm ci xasida Cheikhul Khadim yi ak leen li nga xamante aju na ci wàllum maanaam diwaan yi nga xamante ne ay xam-xam la ak yenn ci yi nga xam ay témoignage yoo xam ne ko def Cheikhul Khadim yu ci bari ci yoonu murid nga xamante ne mag ñi wax nañ ko Cheikhul Khadim wala ñuy melal ko ci Serigne Touba mi ngi ci barab bi nga xam ne Cheikh Abdou Lahat moom li ñu jublu woon rek mooy la Cheikhul Khadim waxoon kan jël kitaab wala hadis wala adab laa jëma fédde wala jëma zahab sama trésor mooy alquran mooy hadis mooy xam-xam trésor am boobu nag moom la jëmmal fii mu nekk barab boo xamante ni macha allah am na wàcc waay lool ci yoonu murid ndax barab la boo xam lu bari ci yoonu murid lu ñuy leeral lu bari ci loo xam Cheikhul Khadim moo ko bind mi ngi fii kon képp koo xam bëgg naa gës ci yoon wala bëgg a xam ci yoon wala xasida yi nga xam bëgg na ko soxla mboolem xasida yi nga gis ci yu baree bari nag nday ji fii la parce que salle bi ñu nekk lépp lu jëm ci ay xasida moo fi nekk ak ay témoignage ak ay téere xam-xam yoo xam Sëñ Tuubaa moo ko def kon nag fii nag mooy salle 2 nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum xasida Sëñ Tuubaa mi ngi fi macha allah dañ ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne Serigne Ousseynou mi ngi wax na ko fii ci daaray kaamil bu Touba nga xam ne Cheikh Abdou Lahat moo ko fi tegoon sañcoon ko daanaka Serigne Ousseynou daal di matal na nga lépp noo ngi lay sant di la gërëm di leen wax ne toujours noo ngi ànd ak yéen ci màggalu Cheikh Abdou Lahat gi ki leen koy defal nag mooy Xabaan Gueye bokk ci coordinateur des Sénégalais de la diaspora ànd ak ki nga xam ne mooy Gora Diallo ki nga xam ne moo nekk ci technique bi noo ngi leen di sant di leen gërëm kon toujours rek noo ngi wéy ak yéen ci màggal gi incha allah jërëjëf. waaw kon mbokk yi lii leen andiloon ci bisub màggalu Cheikh Abdoulaye Lahat mu tombeeg la ko 14 mai 2023
génn ko àndoon nag ak télévision bi nga xam mooy Diourbel 7 TV ki leen ko àndoon mooy seen xarit Xabane Gueye nekk coordinateur des Sénégalais de la diaspora di wax waa diaspora bi télé bi yéen leen la fi nekkal lu ci ëpp ndax mi ngi ci YouTube bi képp koo bëgg a jàpp ni ngeen abonné ci télé bi jàpp Diourbel 7 TV moom YouTube bi àdduna bépp a koy seetaan li mu leen di génneel mooy image yu am solo yi nga xam ne mi ngi biir Sénégal seen xarit Xabane Gueye nag di yëngu ci social ñëpp xam ko ci social ci diaspora bi moo leen koy génne ànd ko ki xam ne mooy suñu caméraman bi di Gora Diallo di ñaan tamit Cheikh Abdou Lahad yàlla na ko yàlla fayal gën koo fayal ngeen gi fay ndax ku ñëw Touba ku dem Daaray Kamil wala nga dugg këram gii nga xam ni kii yoonu lislaam waxuma la yoonu murid waaye yoonu lislaam liggéey na ci liggéey bu rëy kon ñoo ngi fii leen yemale xam naa ne fii li leen andiloon ci màggal gi di leen joxaat dig daje rek xam naa ne ba at mi di dikkaat ñëpp fekk ko yàlla defal jàmm tamit ci réew mi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi képp ku fi nar a andiw ay wala nga neer def ne ko su noonu ci réew mi wala nga neer a jaxase waa réew mi na la suñu borom feeñal ba àdduna bépp xam ne yàlla feeñal daal la fi jële te kenn du fi rey kenn du fi dee loolu daal réewum Sénégal moom ay reyanteeg ay dee moom xaju fi kon nag surtout situation yi nga xam ne moom la réew mi toll entre opposition ak parti au pouvoir bi mais noo ngi ñaan yàlla na fi yàlla def jàmm fi nga xam ni foofu la dëgg féete yàlla ko fa yàlla yóbbu ñi nga xam ni tamit noo fi nekk rek su dul noonu yàlla daal leen di tënk ba réew mi am jàmm foofu la ñuy yemale kàddu yi di leen joxaat dig daje ba at mi ñëw incha allah di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf